salaam gaay bu fekkee ne da nga toog ba mu yàgg nga gis ne sa compte Google plusieurs téléphones na nga koy utiliser di si connecté nga bëgg leen a déconnecté ba duñ amat accès si compte pour connecté si nan nga def léegi première chose que li ngay njëkk def mooy da ngay dugg sa Google léegi nga dem sa photo de profil léegi nga clique fi mu ne defal gérer votre compte mais bu fekkee ne amoo Google te yaa ngi utiliser YouTube léegi nan nga def da ngay dem sa YouTube léegi nga cliquer fi mu ne defal votre compte cela veut dire que compte Google léegi nga cliquer gérer votre compte option bi page bi la leen def bu fekkee ne yaa ngi utiliser iPhone tamit amoo yooyu mën nga dem sa Safari léegi nga tapé google.com léegi nga ñëw sa photo de profil bi léegi une fois boo cliquer photo de profil da lay indil gérer votre compte léegi boo cliquer gérer votre compte automatiquement moom it page bi la leen indil la c'est la même chose léegi une fois bu ñu duggee fii léegi dañuy dem option sécurité léegi bu ñu ñëwee option sécurité bi léegi da ngay défiler suuf léegi da ngay wàcc di nang léegi da nga gis fi mu defal vos appareils cela veut dire que appareils yi nga xam moom mooy connecté si sa compte Google léegi defal carte session sur iPhone carte session Windows carte session Android bu fekkee ne session iPhone moom nga bëgg a déconnecté léegi nan nga def da ngay cliquer session iPhone léegi comme que ñun iPhone bi lañu connecté moo tax duñu indil option déconnecté mais bu ñu duggee si A03 bi dinañ gis mu def ñu option déconnecté cela veut dire que bu ñu ko déconnecté rek kii du amat accès si compte pour connecter bu fekkee ne moom it Windows bi moom nga bëgg déconnecté c'est la même chose jaay ñëw sama gars yi à la prochaine.